abonneel gaaw ci sa chaîne bi murid yi xam ne ni ada fakar saar majbur lagun wa madukan samija yaa jumlatan qad sallasoo bi dalalihim man lam yakun lahu waladun aw walid axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilah wa innani la mujahidu wa zannantumoo anna al madafia indana wal kullu minkum zo qillan wa yuxaasibu fa maqaalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhimmin mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokki réew mi boo gisee sunu rassemblement tey jii ginnaaw bi nu jooxee jullik aljuma ji ba noppi xam ni am na lu nu naqari ndax dañoo laal sunu pas-pas jëmm ji nga xam ni ku ko taggul liggéeyaloo ko gëmoo ko naandu ci moom moo la wax mais tooñ baaxul te lii alerte la lii dañ koy leeral moom nii bu ëllëgee duñu taxawal di wax ak moom dara dañuy wàcc ci kawam xamal ko ni dëkk bi dëkk droit la waaye wax nañoo président de la république ci mu artu ñi nga xam ne ñu ngi jug di jéem a nasaxal ak di ñaawal liggéeyu Serigne Touba ku ko gëmul gëmoo aw yoonam maandul ci moom te xam ne ñu la mag ñoo ko gëm ñu la dàq jàng ñoo ko gëm ñu la ëpp xam-xam ñoo ko gëm ñu la gën juddu ñoo ko gëm ñoo xam ni pare nañ ko joxe seen bakkan ngir Serigne Touba ñun Serigne bi nu gën a lépp àdduna ak li ci biiram boo ko tegoon suñu loxo ñu wan ko ginnaaw bu fekkee dañuy ñàkk Serigne Touba kon nag na xam ne ci pas-pas lay dugg te loolu garaaw la tam moom li muy wax dara da cee saxul da ngay xam ni il n'est pas un professeur qui parle mën ta wax erreur yu rëy yi mu wax yu nu rëyee ak yu nu ñaawe amul benn cëslaay ci li muy wax parce que bu fekkee dafa wax ni Serigne Touba da doon collaborer ak nasaraan mais kon lan moo tax Serigne Touba génn ci dëkkam bu collaborer ak tubaab bi da ngay toog sa dëkk ñu lay neexal nga leen di doxal ay mission toog sa biir dëkk mais Serigne Touba rek la ñu génne Serigne Ahmadou Diaw Pakha dafa wax ni fa zaakal lazi qad jaa wa diinu mayyitun fa ahyaa'u saxsan fil amaakini maasiya Sëñ Touba moo génn te bi muy génn fekk nañu rey l'islam jàpp ko otage kenn yënguwul Sëñ Touba rek moo bañoon Sëñ Touba rek a taxaw ca bureau ba ca Ndar yëkkati islam toroxal kéefar ak bokkaale yàlla ba tey ñu ngi koy fàttaliku loolu mënuñoo bokk ñun ñëpp nekk ay dof xam nañu histoire bu baax a baax moom na tey ñun ñoo ko dàq jàng mën nañ ko jàngal tubaab mën nañ ko jàngal leneen na tey xamul dara parce que li mu wax dafa nekk ay erreur yu rëy waaw Sëñ Touba bu fekkoon day collaborer ak tubaab ndax dina taxaw ci bureau gouverneur julli fa julli goo xam ne tey ñu koy fàttaliku ci àdduna bépp di ko màggal te muy sunna mu def ko ci biir bureau gouverneur Serigne Touba bu fekkoon day collaborer ak ay tubaab xaside gii ma doore mu yaa jumlatan xat sall soo ñoom tubaab bi lay waxal yéen les gens de la Trinité yéen ñi associé yàlla di wax ni ñett la yéen laay waxal àgg na ci biir xasida gi ni leen yéen seen góor ñi amuñu fulla duñu sax xarafal waaw koo xam ne ragal nga tubaab di négocier ak ñoom ndax di nga xas ay tubaab te à l'époque ñoom ñu amoon fi benn bureau politique ñoom tubaab yi amoon fi benn bureau consultatif boo xam ni ay affaires religieuses yëpp dañ ciy chargé wu amoon ay traducteurs yoo xam ne ñuy traduire langue yëpp dégg arabe di leen jox information yi Sëñ Touba amoon fii noonu bu fekkoon tey dafa xas tubaab bi mën dara ci moom kon def na ci moom dara nan ñu bàyyi ak Sëñ Touba moom la ñu gëm moom li koy weddi mooy y a un commandant de cercle du nom de Antoine Marc Lasselme kooku na dem ci archive mu xool ko commandant de cercle bu Diourbel de 1913 à 1915 2 ans la nekk ak Sëñ Touba daana bett Sëñ Touba ci biir guddi ak bëccëg mais li tax ma koy def mooy damay saytu bi mag ñi dee kaas sëñ bi dañuy bàyyi leen ko dafa bëgg a xool ndax sama biti ni ma leen sete sama biir sete nan bàyyi leen ko mu xool waaye sëñ Moussa Ka dafa waxoon ni deful xejj buy jël zaayiram sànge baatinam xañul nit mbirum biiram xañul nit mbirum xawam mbirum zaayir ak baatinam ma dara yàqu ko tubaab boobu bi mu demee ba def 2 ans ci Sëñ Touba moo bind article mu ngi ci archive na fa dellu nii la article na dem mu jàngi loolu li tubaab bi wax moom mënta gën a xam tubaab bi ñëwoon di diriger njaareem lim bind jëme ci Sëñ Touba te la mu wax ci Sëñ Touba dafa wax ni ce Cheikh Ahmadou Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à expliquer la source et saisir la sympathie mu ni la soumission des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnels. Il semble qu'il détienne un secret divin et une lumière prophétique
semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple, les plus injustes des hommes. Kon ci la bokk moom les plus injustes des hommes Omar Diagne ci nga bokk les plus injustes des hommes et les plus ignorants des réalités humaines sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations comme Omar Diagne. Les plus injustes des hommes et les plus ignorants des réalités humaines sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations comme l'a fait Omar Diagne. ñooñu ñoo gën a réere Sëñ Touba mu ni sa Cheikh de Ndiarène se distingue par une pureté de cœur, par une bonté, par une grandeur d'âme, par un amour du bien aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi, qualité pour lesquelles ses prédécesseurs l'auraient envié, quelque grand que fût leur prestige, leur piété et leur sainteté. Mu ni je sais que les saints et les prophètes qui ont mené une guerre sainte l'ont faite sans disposer de la moitié de la force dont dispose sa Cheikh de Ndiarène que j'ai rencontré au cours de ma vie. Dégg naa ko mu ni ci collaboration bi Sëñ Touba def ak ñoom day dem di naan ak ñoom café Touba. Kii moo waxoon loolu kii muy wax Antoine Marc Lassalle mais demewul noonu dafa falsifier histoire te li Omar Diagne def c'est très grave ndax l'histoire reste. Nous avons des générations futures qui vont apprendre l'histoire du Sénégal. L'histoire reste. Donc nous n'accepterons plus qu'on tienne des propos qui sont faux à l'endroit de Serigne Touba. Donc il a falsifié l'histoire parce que kii muy wax di Antoine Marc Lassalle li mu wax mooy Serigne Touba ñun ñoo dem doon sàkku am ak moom benn jataay donte benn suur la mu accordé ñu naan ci suñu naan café nee na bi ma koy defar mu laaj ma suukaru kël si moom lay jëfandikoo lii la ko bind ci at da dellu ci archive nee na ñu ne ko amuñu woon kël si mu ne kon café kese baax na ba pare mu ni li ma gën a yéem ci Sëñ Touba da cee teg condition dani kaas bi ngeen ma defal ma naan bu ci doomu aadama tiima nañ ko suuf ndax liñ koy wormaale lay wormaale boppam loolu la ca teg kii di wax ay collaboration non nañ arrêté yi ñu def Serigne Touba moom na xam Omar Diagne ñu jugoon pour enclaver la mission de Serigne Touba mais ils ont failli en commençant par le premier président de la France waaw bu ko fekkoon danga may posé ne mu ne ko soo may posé ne kaas bii ma yëgal ni yaa ngi may posé kooku mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul ma xamal ko moom Omar Diagne ni ko na laaj ñu jugoon di jéem a xeex Sëñ Touba fi ñu mujjee mu jëm bu baax di bu tuub ñu jugoon di xeex Sëñ Touba fi ñu mujjee. On peut prendre l'exemple du président de la France de 1887 à 1894 qu'il a vérifié dans les archives. Comme c'est un archiviste, donc je le conseille d'aller vérifier dans les archives. Sadi Carnot, le président de la France de 1887 à 1894 moo njëkk yónni ndaw pour xeex mbiru Sëñ Touba fii ci Afrique yebal fi gouverneur bu ñuy wax Clément Thomas. Mais fan la mujjee moom Sadi Carnot en 1894 ñu doon def benn exposition à Lyon mu demoon ci en tant que le président de la République ñu daal ko fay fekk jam ko paaka empoignardé ko il a été empoignardé par un anarchiste italien du nom de Sant'Eulario Geronimo. Fan la ñu mujjee fan la Louis Moutet mujjee fan la ñu mujjee fan la Félix Faure mujjee fan la Teeñ Tanooru Goj mujjee kon ñoom ñëpp mujj torox fan la maam Abdoulou mujjee fan la Duudu Mbay mujjee kon moom na def attention Serigne Touba du moroomam du moroomu maamam du moroomu baayam mbir soo ko gëmul da nga ciy maandu lii nag ce n'est qu'une alerte la prochaine fois du ñu tenir un point de presse dañuy dem song ko fu mu nekk parce que lu mu ko jaral ba muy saboote jaral nañ ko loolu lañu gëmee Sëñ Touba kon nag dañ ko wax président de la République mu dégg ko dëkk bi day un pays de droit moo tax ñu def lii di premier pas bi la prochaine fois nous n'allons plus accepter ces propos tenus à l'endroit du Mouride beneen yoon dañuy dal ci kawam jërëjëf Sëñ Touba jërëjëf Sëñ Touba